muy tàkk lu muy def fay na gaz bu fay gaz ba pare lu muy def jël morceau bi mais souvent na doon coton jigéen ñi bu ngeen toog wàññi da leen jël morceau en coton bu leen jël nylon trempé na ko si ndox da koy weñ ba mu kii xoolal si ngeen ni muy def léegi pourquoi muy def nii parce que day bañ jéem di lakk mais toujours point bi nan la jëmee na leen au moins du ñëw nii damay def nii fay lakk bi bala ngaa fay lakk nga lakk yow day sens contre vent bi lay jël ñëw na fay lakk voyez regardez fayul fay na écoutez xool leen day lakkaat parce que lan moo ñëwaat dama leen jàngaloon lu ñëwaat ngelaw bee ñëwaat boo ko xañee ngelaw li lu muy def ngelaw li laa ko xaj lu ko def tàng-tàng ba ak matière bi tàkk boo ko ubbee nii day tàkkat lu sa teel ma nii su dee jigéen bu ragal laa mën naa fa def boo ci defee ndox lu muy def donc gis nga jàng y a pas de secret ngeen ñëwee di appelé wuy sama ndey jël ndox mi xëpp taal ngeen fépp aussi simple noonu kese lañ koy defee amul benn secret et c'est très important pour jigéen ñi xam ko parce que yéenay nekk si wàññi lii lu yomb la jël leen morceau bi weñ ko këpp leen ko si mu fay lii kese la mais souvent na morceau bi doon coton kii morceau bi dañ ko am mais on sait bien que nylon la mais bu doonee boo ko xañee ngelaw li rek mu fay bu ngeen si defee nii nag da ngeen taxaw un instant ba tàng-tàng bi jeex tàkk ngeen soog a yëkkati seen teg bu leen ko yàqal mais bu ngeen ko defee nii mu fay ngeen yëkkati day jàppaat il faut tàng-tàng bi jeex ba set ngeen teg bu ngeen di tuur ngeen utiwaat beneen diwlin ngeen utiwaat ko moo gën ngeen koy teg ngeen ne fay na doon ngeen yëkkati bu ngeen yëkkatiwaat teg ngelaw li ñëwaat parce que ngelaw li moom mi ngi nii di taxaw di xaar moom loolu je pense bien que leer na donc ëllëg du ngeen def du ngeen la ko wàññi jërë ngeen jëf. Merci monsieur Dieng. Applaudissez monsieur Dieng encore une fois. Donc monsieur Dieng une minute rek xale yi dafa la hymne de jeunesse Croix-Rouge ak les sept principes Afro Diaw. Voilà avant tonton Tafa di ñëw ci hymne bi dama leen di jox lu am importance